mbokk yi képp ku am rab wala nga am seytaane wala boog ab liggéey nekk ci yow ak njabar maanaam ñett yi daal benn bu nekk ci yow moo xam da ngaa am rab bu rab bu dëgër bopp am na rab yu wowle nee na wala sax nga am faru rab wala coro rab nee na dina dem te dootul ñëw mukk ci àddina nee na mbooleem li nekk ci yow ci lu bon ba gàllankoor la teelaa am teelaa dund nee na lii may bëgg a wax boo ko defee gàllankoor boobu dana dem te dootul ñëwati mukk ci àddina lan ngay def wee juuf wutal 7 kilos yu dugub 7 kilos de mil léegi nag 7 jours nga koy jëfandikoo saa soo xëyee chaque jour nga saraxe benn kilo da ngay jënd 7 kilos yu dugub bis boo ko tàmbali baax na loola it boo leen ci sonal seen bopp bis bu ma koy tàmbaleeg bis boo ko tàmbali baax na semaine bi 7 jours la bis yépp a baax nga jënd 7 kilos yu dugub juróom-ñaari kilos yu dugub saa soo xëyee nga saraxe benn kilo jël sa kurus nga def bismillahi rahmani rahim xul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaq wa min charri gaasixin isa waqab wa min charrin nafaasaati fil huqad wa min charri haasidin isa hasada